ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès. daa neex Samb say dooma ngoog waajuram gaajo sa jar baata ngoog wuy sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe wuy sama ndey dem leen ñibbi waay ay ca leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal ñaa ko njaay moom naa muy doxe xoolal mën na moom ay naa muy fecce wuy ay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi waay gana Cees yéen na ngi ñibbi wuy sama nday ñoom dañuy ñibbi. Boy dama may ndox ma ndox waaw bu sedd wala bu tàng lan ndox waaw bu ñëw baax loo xaalis suñu nijaay ñoo ko ñëw nañ ya luy lala waaw di rap fi nii ana gaay ana ñoom kaaw génn nañ de fuñ dem xanaa police dana foofu police lu fewul lay waxal lu fewul ñoom doo wuyu yéen la ñu dem seeti yéen ñaan ñi ñoo foofu lay dëkk waa déedéet da ngeen a réer ñu dem seeti leen foofu rek kamale ana yoo leel waaw kii moo ko déglu ci rajo bi xaw ma ñu ne da ngeen a réer te xam nga kal baal kii Fatou Kiné dama ko ñus doo wax ci kaw Fatou Kiné mu ne da ngeen a réer léegi ma ne dërëm li gën a rafet ak sama nit waaye ba ngay lemal ni waxal ni nga daan waxal man maa ngi wax ni dama ne ko jóg leen ndax ñooñ suñuy doom lañu war ñoo nekk ci biti réer xamoo ndax xiif nañu wala lekk nañu naan pour ñu indi leen waaw ñoom ñu ne dañoo dem pour jëli leen indi leen loolu ñëwee ñu toppatoo leen ma ne ko waa man léegi yéen ñett dem leen man ma toog ci kër gi xaar leen teeru leen waaw ñoo la ñag dañ ñëw la toppatoo waaw da ñuy sang da ngeen a bëgg a sangu damay sangu kuy njëkk a sangu maa ñàkk sangu boo faa nga sangu booy ma duyal la ndox wala yaa sang maa lay sang waaw may sang gaawal mu gaaw fii mu gaaw ci douche wala ci biti ci douche bi kay ci biti nañ sëñ toog yow looy tii laa xam la ngay lef nii man si soo ba tey sama tension bi dafa sama bopp bi mooy metti yow kese yaa fi ne waaw man kese maa fi ne kër gi wet na yow kese non yow kese man kese maa non li nga sax dafa rafet non ko daa coo de di jóg jaay ñàkk kerte di ko génne ay jël maa lañ loolu xamul fii ataye ay waga lañ loolu xamul fii xama waga xamul waga waga mooy si neexee léegi dafa la affaire waaw bu neexee léegi jël la limile la waaw waay ngay leew di ngénte la wala ceeb dëj nga dalal ma ne lii ngénte la wala ceeb mën naa nekk dëj sax ça dépend rek ça dépend rek ci toogaayu gars yi bu fekkee dañoo muuru dañ la fekkee tey gars yi dañuy leew tuuti ci la fekkee dañuy xaqat ay ngénte la bu fekkee nag gars yi dañuy segal nag ay wàcc kaamil la wala ay ngane la yooyu xam nga wala waaye fan ngeen nekkoon kan yéen paqueté wuñu leen woon jox leen delloo leen seen baay ak yow delloo la sa baay waaw léegi lan ngeen defaat ci kër gi boy xoolal bu ñu fontoo dégg nga la saay ñànk bi nekkoon ak ñànk bi bokkule attention loolu la xamul boy bu la ñu nday fontoo dégg nga ba dama leen wax ñànk bi nekkoon fee am mundu bi ak bii bokkul daa ça fait 6 dégg nga luy tiwi nii di wax ay accès
sëriñ jënd loolu ñun loolu faale loolu ma def foo ko waay oh yow fay gaa ko toog fi kay toog hey sit down ma jël chaise bi waaw waay sit down please mi ndeysaan dañoo baax de ndey. waay waaw ñoom kañ lañ ñëw léegi dama leen doon bëgg a jóg a defaral leen lu ñu lekk sax xam naa dañoo xiif. waaw wala waaw mënu ma xiif Sénélec bi mi ngi fi Sénélec Sénélec pour bébé Sénélec Sénélec ma def ci meew bu mu saf. non loolu day delloo ma numbe bàyyi ko def loolu baaxul waaw loolu da koy jàpp loolu ko lebal da koy delloo xaa looy def loo fi am laax baax na laax waaw fa yéen fa xam nga ko nu ne yéen a mool nena tooy sañse rek leen sa jabaru nijaay laa de sa ay mool sekkuñu ko waaw tooye booy ndey da mais ana gaay dañoo dem police lu ñu police yéen la ñuy wër du yéen a rëcc waaw waaw yéen la ñuy dem di wëri foofu noonu ñoo koy def leen rek waaw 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 li ñoom dañ leen jàpp foofu ana ñoo ñoom léegi waaw ñoom seen añ pare na waaw léegi comme que ñoom seen nijaay lañ waaw te maa xam ngeen police góor yàlla dëgg fay dugg góor yàlla tigi te yéen ay góor yàlla yu mot 100% ngeen waaw te ñun ay jigéen lañ waaw léegi pour ngeen dem xoolal jaay policiers yi ne leen ñun ay bandi lañ ay coupable lañ jéen lañ jéen ay gën lañ sax voilà waaw yaa ma gën a xam waaw yéen deretu mbëree daw seen biir waaw yaa ma gën a xam loo koy biti la fanaan ay kondeel yaa ngi nóobu waaw yee fiis waaw dee leen wax waxu bandi soo leen policiers yi ragal leen ok fiis yaa ngi comprendre ok boolu ceeb bi ngeen xoolal gëtëb ko mu dem ani añ bi pare na pare na dina waaye jox ñu yóbbu ko dañoo ragal loolu waaw bàyyi ma dem yàq ko indi la ko. maa togg ah dama la ko bëggoon yàqal rek. toogal ah léegi nag saa xoolal sa neexee doolaale ci sunu añ dégg nga waaw. yéen su nee ñu añal ak ñoom ah foofu ngeen di añee. waaw añ benn place boy ñu ay bandi lañ ay bandi ngeen dëgg la bandi dëgg ay góor yàlla. pile soo bëggee gis góor yàlla gëmal ma gëm. waaw ma gëm. gëmal tuuti xoolal ñu ngi xool ma jàkkaarloo nga góor yàlla pile mu ngi nii waaw waaw jeex na góor yàlla dëgg. waaw mël góor yàlla soo mël leen demee police daal wan leen ne ay góor. lan la anaconda bi daa feeñ daw leen gaaw waaw góor da ngeen dem. daa tànk na ba tànk wala maa lakk waaw yow tàng yow imbécile doo ko takk sax ci benn morceau nga jox non non nii la góor yàlla nii lay def boo ko ay mooy takkee. góor yàlla day téelu tàng waaw day téelu. ok fiis yox la am police yi Thiès na dañoo ragal booy Dakar yi xoolal nay metti day metti. ok fiis njaab leen ma xool njaab leen Njaabu njaab bandi. allez fils yaa ngeen jëfaay nay metti allez bandi jaajëf mbër nay metti waaw dem leen ca ñëw dégg ay ca mbër ñëw soo leen demee ba policier Thiès yi jàpp leen liife leen a liif ba seen wangoogu jeex tàkk da nga xam lépp dëgg la nekk ci dëkk bi nee na ay bandi ngeen ma ni bandi yaa nga biir jeel di ko jeeyante yéen mbuur sax mënoo leen koo rey ñoo leen ci kër gi ana sama ñoom man nijaay. sëy bii moom su doon groupe WhatsApp quitté naa bu yàgg ndax li stress rek la ma indil maa ngi nii sama doom ji dem na ndax ñaar ñii dikkati nañu man est-ce que dinaa ëmbati Fatou Kiné di nga ëmb ak doo ëmb laaj ko yàlla dama ne la ana sama ñoom nijaay. ña nga garde à vue policiers yi ñoo leen nit ñiib téye takkal leen ay lam ne leen tant que ñaari boy yi ñëwuñu ci biir kër gi feenee police duñu leen bàyyi léegi na ma jaay leen xelu mag nee na ñoom ay bandi lañ ñi xam nga ne ñi lay def lañ waaw yéen ñu leen di avis de recherche ngeen ne da ngeen di yóbbu añ nañ dem ba policiers yi jàpp leen léegi bu ñu demee policiers yi téye leen waa ñii nag ay dof dëggantaan lañu. ah ko yow ñi xamoon seen degré dofaay fu mu toll yeesu na fii ñii xoolal dof 11 pro max yooyu ñoom lañ man de gisuma sama bos waaye ma ngay yuuxu te ku ko gaawul génne mu dee xam nga pël dafa ragal police. te ñoon nañ sañ a defee déli nag ah ma tiit man yow wala yow sa xooli nag sa wax léppay wax waaye jàmm rek waaye xam naa ne boo yéexoon moom dinañ ma simbi te lañu moom la mu yéene woon pour def ma ko njànku mi wàccagu ma yow ñànk est-ce que yéegu la ba pare yow moom sa wax day ëpp nag yow xale yi boobu ba léegi ñu ngi échec ci yow loolu mënut a nekk nag xale yi kiiweewuñ noonu voilà entre ñun la rek man maa la silence ndànk fii ba yaa ma silence kon neex na ku ñëw ci moom xam tawfeex seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk
ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès.